asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki àdduna ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal ñépp te di ko sàkku ci yéen tey nag dañoo ñëw ak yéen ci benn feebar bu doy waar feebar ba nga xam ne li muy faagaagal ci ay doomi aadama bu bëri na ñu koy wax hépatite B. waa tey nag damay ñëw ak yéen ci benn mbir bu doy waar képp ki nga xam ne am nga virus de l'hépatite B wala bépp xeetu feebaru deret bu mën a doon boo xam drépano SS wala drépano AS wala bépp virus bu mën a doon bu nekk ci yaram dama lay digtal benn garab ga nga xam ne soo koy dundee 3 fois par jour bu la ci suñu borom dimbalee mën ngaa tàggoog bii la feebar muy virus de l'hépatite B. muy garab gi nga xam ne ñun olof ñu gën ko xam ci saab-saab moom saab-saab ba tey ñu koy wax nebedaay am ñu koy waxit nebedaay soo koy jël 3 fois par jour bu àndeek dogal yàlla bi su fekkee da nga am virus de l'hépatite B suñu borom mën na la cee dimbale ba mu dañ complètement ci yow.